أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ginnaaw loolu du nu guddal dañoo waxoon ne dañu waxtaane lu aju ci al adab al mardi muy teggin ya ñu gërëm te teggin xam ngeen ne mooy ruuxuk ak murit buñ ko doon misaal ci jëmm ji xam ngeen ne du dara lu may ak kees koo xam ne ruux gi da koo dëkki bis bu demee ba faatu te am ruux googu day génn rek jëmm ji buñ ko bàyyee ab diir mu dellu di suuf kees gii nag ci jëmmi ak murit mën nañu wax ne mooy sharia bu tegu ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi mbir mi mooy jëmmi ak murit waaye ruux gi ko dëkkee nag mooy ay teggi sekkereb ak murit nag mooy bëgg sëriñ bi ñett yooyu benn mën cee dem bàyyi sa morom jëmm ji mënta ñàkk ndax mooy tax ruux gi am dëkkuwaay boo xam ne dana mën a jëflante ak adduna bi waaye jëmmi kese ji itam taxul ñuy wax bu ci ruux nekkul ruux googee nag mooy ci murit gi mooy ay teggin nga xam ne fuñ ko ñàkk ruuxuk murit gi dem na jëmm fay des joo xam ni dafa dundul te dara ci dund du ca ne ni ki nga xam ne itam nit ñi mënuñoo jëflanteeg ruuxu kese nit ki bu amee teggin képp te amul jëmm ja muy sharia bu tegu ci alquran ak sunna si yonente bi ba tey kenn du mën a jëflanteeg moom ndax ruuxu kese adduna bii ñoom mënuñoo jëflanteeg moom xanaa ku yàlla xottil baax kon loolu lu mat a xam la mooy sharia bu tegu ci alquran ak sunna moom mënta ñàkk waaye ruuxuk ak murit nag mooy ay teggin secret ak murit nag mooy bëgg sëriñ bi moom ay teggin solo si li la koy xamal mooy li ci sëriñ bi wax sëriñ bi àgg na ci wax ne diini jii nii bu doon ñetti xaaj ñaari xaaj yi ay teggin la nga xam ne ku ko ñàkk daa mel ne yow sa diine bu doon ñetti xaaj benn xaaj nga dese ci diine waaye ñaari xaaj yi diine yépp ñàkk nga ko wa nataqu bi annahu kaada yakun sulusay diini fa fadluhu mubin sëñ bi daana wax ne taar bi gën ci taar yi wàccaay bi gën ci wàccaay yi mooy ay teggin am na fa wax ne wal adabul mardiyu afdalu jamal fazani duunahu tamathala dalal nee na loo mën a am boo dajale woon lépp diine te amooy teggin cig réer génn goo cig réer taar bi gën nag wàccaay wi gën nee na mooy teggin yi ñu gërëm sëñ bi daana wax sax ne jege yàlla ay teggin a koy maye ndax yàlla ci boppam sëñ bi daa wax ne ay teggin moo koy maye jaamu yàlla yii moo lay may nga tabbi àjjana waaye yàlla nag boo ko bëggee am ay teggin képp moo la ko mën a may wa adamul adabi qailun ila bu'din min allahi alqaribi dil ila loolu sëñ bi wax na ko ci maanaa yu bare am fu wax ne li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaani fa kullu man bi gayrihi raama alwusul li hadrati llahi fa gumrun la nabil maanaam mënoo àgg ci yàlla mënoo dem ci yàlla mënoo amanteeg yàlla sa digg ak yàlla mënta ratax ci dul ay teggin am na fu mu wax sax ne nit yàlla yi ngeen gis muy awliyaw yi la leen may seen digg ak seen borom ratax teggin la du julli yu bari du koor gu bari du jaamu yàlla gu bari teggin sàmm teggin la ci lépp sa digg ak sa borom ak sa diggante ak mbindeef yi mooy li mu wax ne wa saxa anna al awliya al wasilin ma wasalu ila ilahi al alamin bi kathrati al a'mali kassalati wa hajji baytillahi wa zakati bal wasalu ilayhi birriaya li jumlati al aadabi bil inaaya wa bil muraaati laha saadu al wara la bi idamati al jidaali wal mira nee na
jëf yu baax yi julleeg woor ak lu am solo la te mooy taxit nga mën a tàbbi àjjana ëllëg waaye lay maye yàlla dëgg-dëgg nee na mooy sàmm teggin sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg mbindeef yi jëmmi diine sax sëñ bi daana wax ne mënoo ko dund topp sunu yonent bi yi ñuy wax nga xam ne moom mooy maye lu waay di am ci diine la ko may mooy topp sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu sëñ bi dana wax ne mënoo ci am dara moom ci sunu yonent bi ak topp ko ak jariñoo ci lu dul lamboo ay teggin am na fu wax ne id kullu man bi gayrihi raama tibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa boo amuli teggin doo jariñu mukk ci topp diine wala dundu diine wala topp sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo jariñu mukk moo tax suñu diwaan daa wax ne koom mi gën ci kaw suuf nga xam ne mooy capital bi gën ci capital yi nee na mooy làmboo ay teggin wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi du izzi li annahu munawwirul janaani kama yuqarribu ilal jinaani suñu diwaan daa wax ne teggin mooy koom mi gën ci koom yi ci àdduna ak alaxira nag waaye da cee teg lu am solo mooy xol bu leer li koy maye leeru xol li koy maye dëgg-dëgg teggin la koo gis amuli teggin du mën a nekk mukk wëli yu yàlla ndax xolam du leer te leeru xol googi mooy mën a tax sa digg ak sa borom da tax xam nga suñu borom mbooleen ñiy dund ci kaw suuf da leen a jàppe ñu faatu ba keroog leeru yàlla googu di tàbbi sa xol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom nit ñi mu daal jëflanteel gis nga dañ daa dund di def nii ñuy def di lekk ka naan dem ca marché ba ka dikk te teewul suñu borom ne ñii ñu faatu lañ innaka la tusmiu al mawta am na fu mu wax sax ne man fil qubuur mooy ña ngi ci seen biir yi bàmmeel ñi dund nag mooy aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas leer la goo xam ne suñu borom a koy sànni ci seen xol ñu doog a nag nekk way dund googee nag sëñ bi dara wax ne leer googee la koy mayee mooy làmboo teggin yannahu munawwirul janaani teggin képp moo mën a leeral xol nit ki dana nekk ci jaamu yàlla fekk xolam day gën di lëndëm ndax ay sikk moo koy fees te suñ borom du bokk te lépp loo ko defal bu amee yenn sikk yi mën na ko bañ a nangu teggin nag faw moom moo yàllaay tax ndax daa ànd ak woyoflu daa ànd ak ñàkk gis sa bopp moo tax sëriñ bi daana wax lu am solo daana wax ne adduna li fi gën mooy barke daal ne barke mooy loo xam ne lu mu tàbbi rafetal ko fu mu fekk lu néew baril ko fu mu fekk dégg nga néew daraja ak tolluwaay da koy yokk jox ko daraja ba ñépp gis taar ba ak njariñ la fa ne nee na barke boobu yi nag moo mat a sàkku ci lépp waaye bunt bi benn la mooy teggin képp mooy maye barke sëñ bi daana àgg ci wax ne adduna dara mënu fee rafet dara mënu fee taaru dara mënu fee jag ci dul ay teggin fa inna al adaba huwa alladi laa yaxsunu shay'un duunahu li lay xam ne teggin moom mooy lii mooy bunt bi mooy mbir mi itam mooy yonente ya lañ ràññi ko nga xam ne moo tax mën nañ ne ñu mëneeg seen borom mooy teggin yi ñuy waxtaane teggin yi foofu ci ñoom lañ koy jànge sax ci yonente yi alayhimu salaam gis nañ ko mel ne sayidina Isa alayhi salaam suñ borom nett nañ ci alquran ne ëllëg yawmal xiyaam dana ko taxawal ne ko a anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummiya ilaahayni ne ko yow Isa ndax yaa wax nit ñi ne leen maag sama ndey ji ay yàlla lañ foofu xam nga Seydina Isa moom xam nga waxul loola mënoon na ne ko loolu mësuma ko wax waaye ay teggin muyu ko loolu dafa wax ne ko in kuntu qultuhu faqad alimtahu taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika innaka anta allaamul ghuyub loolu de bu fekkee maa ko wax nga xam ne moom fi ne maanaam dañtaluwut ci wax ji xam nga sa kilifa wax ak yow rek nga ne ko nangam waxuma ko wala defuma ko loolu daa dëppwut ak ay teggin
ku mel Seydina Ibrahima alayhi salaam gis nañ ba muy wax li ko yàlla defal xéewal yi alladi xalaqani fa huwa yahdini walladi huwa yut'imuni wa yasqini yàlla suñ borom moo ma sàkk moo ma gindi moo may jox ma lekk moo may jox ma naan waaye bi mu àggee ci wéradi dafa wax ne wa ida maridtu man nag bu ma wéradee ndax mënta jël sikk duñ ko askanti suñ borom bu ma wéradee man yàlla moo may faj wa ida maridtu fa huwa yasfini moom na ne bu ma yàlla maan tege ak wéradi waaye loolu duy teggin ci diggam ak moom lu mel ne sikk nga di ko askan buur bu toll ne suñ borom gis nañ sayyidina Muusa alayhi salaam ba muy ñaan te booba ma ngi ca dayob coona jaaxle dem ba amatul dara mënatul dara gisatul kenn itam rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir noonu na ne suñu borom man kat fi ne sonn naa aajo woo naa nangam ak nangam waaye loolu waxin woowu du waxinu teggin mooy dane ko man de ànd ak li nga ma defal ci xéewal lépp te mënuma ko lim bari gi mu bari tax na xawma sax li nga ma defal ci xéewal ànd ak loolu lépp nag teewul maa ngi wéy di la gën a aajo woo yow suñu borom tabaaraka wa taala xam nga yàlla waxin woowu moo gën a làmboo ay teggin moo gën a dëppoo ak ay teggin gis nañ xadir nga xam ne ñenn ñi wax ne yónent la donte am na wuute suufiyanke yu bari gën a jëm ci ne moom waliyu la rek ci waliyu yàlla yi xadir gis nañ diggam ak Muusa jëf yam jëf te kenn xamul lu mu doon mooy duggam dugg ci gaal gi xar ko xam nga loolu sikk la moo tax loolu dégg nga askanu ko suñ borom fa aradtu ana aybaha la wax maa ko bëggoon a sikkal ndax sikk kenn ko askan suñ borom la baax nag muy gone googu nga xam ne dañ koo sàmmal alalam tabaxal ko bërëb ba bam ñoŋ loolu xam nga jëf ju baax la mu askan ko suñu borom fa arada rabbuka ay yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma kon tekkin mboolem gaañu baax ñëpp awliyaawu yëpp nit ñu baax yonente ya lañ am lépp ca lañ ko amee gis nga sayyidina Muusa moom bi mu ñëwee ci xadir jaamu bi yàlla boobee dane ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan waxin woowu fa la dayob teggin yem waaw mooy dama bëgg a ñëw ànd ak yow li la yàlla xamal nga baaxe ma ci njub gii mu la may leer gii mu la may nga baaxe ma ci irshad bokkut ak dégg nga jàngale xam-xam nii rek wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida ba ci jinne yi sax gis nañ ñoom suñu borom nettali na ci alquran ne keroog bañ déggee yonente bi jàng alquranul karim dañoo wax ne la nadri asharrun urida bi man fil ardi amarada bihim rabbuhum rashada mu ne dañoo xamul ci suuf si kat lu ci yàlla namm xëy na suñu borom da cee namm ak mbaax akum njub waaye biñ ñëwee nag safaan bi xëy na it mu namm ca leneen safaan ba askanuñ ko ci suñu borom asharrun urida lañ wax fe mu ne arada bihim rabbuhum rashadan loolu mooy mantiqu ay teggin gis nañ sayyidina Adama alayhi salaam bi ko suñu borom wàccee ci suuf mën na ne ko nag lii lépp yaa ko dogaloon ci man moo tax moom ma lekk ca garab ba nangam ak nangam waaye gis nga dafa wax ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin ñaani ambiyaw yépp gis nga loolu moo ci feeñ sayyidina Ayyuba alayhi salaam moo ne suñu borom lii nga ma teg nangam ak nangam waaye rabbi inni massaniya durru wa anta arhamur rahimina loolu ngay fekk ci wax yëpp mën nañ ko indi misaal ci sayyidina Yuusufa alayhi salaam diggam ak bokkam ya fi mu ne bokk yi dañoo dem ñoo ko jaayoon tabbal ko ca teen ba génne ko jaay ko mu dem doonub jaam ba mujj doon buur bi bokk yi ñëwee fi kanamam nag mënoon leen la fàttali loolu xam nga waaye tudd teen ba fenn dafa wax ne suñ borom qad jaalaha rabbi haqqan wa qad ahsana biya id akhrajani min as-sijni kaso bi la tudd waaye wax bu tuddoon teen ba rek ñee dañuy am kers wa jaa bikum min al-badwi waxut ne maa leen woolu ndax maay buur bi suñu borom moo leen indi min baadi an nazagha shaytaanu bayni wa bayna ixwati wax ne itam seytaane li doxoon suñu diggante moo ko defoon loolu mooy mantiqu ay teggin sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom mooy ki ëpp ay teggin moo tax mooy ngën ji mindeef alayhi salaatu wasalaam suñu borom melal na ko loo xam ne mooy dayob teggin mooy ma zaagal basaru wa ma taxa ba mu ko rañaanee wax na ne xoolul lu may luñ ko xooloo xolam sax jéngut jëm ci luñ ko lu ko suñu borom tànnalul te ambiyaw yi nañ amee teggin seen digg ak seen borom noonu lañ ko amee seen digganteeg mbindeef yi tàmbale ko seeni waajur ak seeni bokk
gis nañ Seydina Yuusufa ci alquran buy woo waajuram day wax ne ko yaa abati inni raaytu ahada ashara kawkaban. Seydina Ibrahim noonu yow sama waajur lay wax sama baay noonu la koy waxee yaa abati laa ta'budu sheytaan yaa abati faal ma tuumar mooy Seydina Ismaïl. Seydina Muhammad loolu la wax ne istazantu rabbi an azura qabra ummi sama yaay day sàkku naa ci suñu borom ngir mu may ma man koo siyaare ji nga xam ne ñoom sama baay sama yaay sama nijaay sëñ bu mag bii wax na ne mboolem lu waay masa doon ci moom noonu yi la ko daa waxee dawul sàllalu nit. loolu nag moom teggin moo tax day feeñ ci digg ak nit ki ak boromam waaye di feeñ ci digg ak nit ki ak moromam. sëriñ nag ab sëriñ nag dafa am teggin yoo xam ni bokkut ak yooyu yëpp moom ndax sëriñ mooy buntub jariñu ci yàlla ci boo ko xamee moo tax suñu borom ci boppam moo jàngal saxaaba yi ni ñuy nekkee kub sëriñ ndax moo wax ci alquran ni saxaaba yi ne leen laa tajcalu duaa ar-rasuli baynakum ka duaai baadikum baada bu leen ko woowee ni ngeen di woowee seen morom foofu lay teggin tàmbale kenn sëñ ta woowee yonente bi wala mboolem ni ko jëmmal ci sëriñ si na nga woowee sa morom. sàllalu gii xew léegi nga xam ne moom da ngay tudd kilifa goo xam ni gu mag mën a jaar ci tur wa képp te doo ca teg dara doo ne sëriñ sax loolu dëppwut ak ay teggin ndax yonente bi sax gis nga saxaaba yi daa jar yonente suñu borom wàcce aaya di leen ko aaya ñoom bu ko kenn woowee ni ngay woowee sa morom bu ko kenn jiitu ci dara itam laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi ak ci wax saxaaba yi ne leen bu ngeen toogee fi yonente bi bu leen yëkkati seen kaddu muy gën a kawe kàddoom laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nnabi wala tajharu lahu bilqawli ka jahri baadikum li baadin an tahbata amalukum wa antum la tash'uruna maanaam boo toogee fi kanam yonente bi sa kaddu gën a féete kaw kàddoom suñu borom da wax ne loolu du bàkkaar nga ci amee de sa jëf ci boobu mooy yàqu loo ma sa jëf rek day yàqu an tahbata amalukum mooy sa jëf yëpp ay yàqu te doo jariñooti maanaam mënoon na ne da nga ci am bàkkaar wala lu xaraam la wala lii waaye lii weesu na ko ñàkkee teggin waaye yàlla ak nitu yàlla rawatina sëb sëriñ loolu day yàq jëf mu teg ci nag ne inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum li taqwa ñi am ragal yàlla dëgg mooy ñi nga xam ne dañuy damm seenu gis di damm seeni kaddu di gën a suufal seeni kaddu fi kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgg ci wax sax ne ñi nga xam ne ñoo koy jooru moom fële di ko jooru di jaar ci turam ñooñu dañoo amutum xel sax nag aslan inna alladina yunaaduunaka min warai alxujuraati aktharuhum la yaqiluuna moo tax kon teggin lu am solo la lu mat a bàyyi xel la ku mas a jariñu ci la jariñoo gaañu baax ñëppit mooy seen yoon wañ jaar ba am yàlla te yàlla boo ko amul Sëñ Tuubaa daa wax ne ñàkk nga lépp boo ko ñàkkee nag amatoo dara ci kaw suuf boo ko amee itam dara rëwatu la waaw moo tax sëriñ bi daa ko digle ci bërëb yu baree bari digal ko murid yi usika bil aadaabi fi l aqwaali wa jumlati al afaali wal axwaali dama leen digal teggin ngeen di ko jëfandikoo ci seen lépp ci seen i wax ak seen i jëf ak seen xaal ñett yi benn bokku ci nit ki dana am teggin waaye du feeñ ci waxam nit ki dana am teggini wax waaye du am teggini jëf nit dana am ñaar yooyu yëpp nag te du am teggini xaal mooy comportement am ak meloom tegginu mag ñi loolu rek ci lañ rawee kuñ raw teggin kepp dinaay nettali loo xam ni nettali naa ko ba tey xam naa lu xaw a xoromu la ni waaye day nettali bu am solo ci mbelli waxi wolof yi ci la bokk mooy ki ñu wax ne sëñ bi da ko laaj li xew mu di ko leeral xew-xew bu am ca dëkk ba di ko wax ne ko wax sëñ bi ne ko bu ma ci amee ndigal dinaa ko nettali leen sëñ bi ne ko bismillah mu ne ko jaamu bi yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur doon te sàkku ndolleen te amu ca ndigal borom wërsëg ba fekk ko fa ñu ànd ñoom ñaar jiitle di yokk seeni jéego neen tuut tànk yowoon ci pénc ma di leen yokkale jéego yi nga xam ne net li na xew-xew ba xew-xew bi jeex te dara ci tooñ nekku ci
mag ñi te loolu dëppoo naag waxi mag ña moom fi mu ne ab sëriñ jubbanti ko léegi la xew. am na ko mas a net li ne ma mag moo xam ne ca kër Sëñ Seedu la nekkoon ne ma benn bis ne dañuy julli tisbaar sëriñ bi am ñaari rakka daal di sëlmal bi sëlmale ñëpp ne tekk mu laaj waaw julli gi mat naa nee na kooku ne ko kenn ci mag ñi ne ko mat na sëkk day Mbàkke ndax day am nga ñaari rakka yu mat sëkk doog a sëlmal xam nga kooku sëñ bi daal ne xam moom te lépp ci tegginu na maanaam teggin yooyu nag moom mooy waaj a génn ci murit te bis bu ci génnee ak murit moom des koy dañuy xam ne moom jeex na moom ndax teggin moo ak murit te daa war a feeñ ci waxi nit ki ak ci jëfam ak ci xaalam muy ay meloo zahiram wi ko ñëpp gisee buñ seetloo sëriñ bi ñoom njëkk a yar ci teggin yooyu la leen yar murit yi taar bi nga xam ne moom la leen ñëpp xame woon tax ñëpp xemeem ak murit mooy teggin yooyu njëlbéen nga lu ne jànkonte nañoo moom lu ne gis nañ ko tooñ gu ne tooñ nañ leen ko gis nga sëñ Aliou Diouf Lambaay mu baax mii nga tudd ak sëñ Momar Maane ak sëñ Babacar Cargaan gis nga lañ daj ca Bawol ak buuru Bawol ba waaye ànd ak loolu lépp seeni teggin moo xëcc lépp gis nga gox boobee fay tey boo fa demee ñetti pénc yooyu ñoom ñëpp la fa buur ba amoon lépp ñoom yàlla jox na leen ko tey ñoom ñooñu te booba gis nga ñoom ñëpp murit yëpp am na jamono xam nga ñu lakk këri murit yi ci gox yu bari ca Bawol ak feneen nongu seeni alal boobu tubaab bi dañoo bàyyee chef de canton yi ñu jëfandiku ci ñoom waaye ba ñëwee ci sëñ bi lam leen wax mooy yéen kat dama leen a woo ci yàlla rek ngeen wuy si ma ba tax na li ma ci xam mooy ngeen muñ te roy ca saxaaba ya ndax saxaaba yi kat ñooy seeni bàyyi ci diine te dajoon nañ loo xam ne yéen du ngeen ko dajati mukk kon na ngeen muñ képp teggini biir yooyu fi ne saxaaba ya sax mën nañ ne loolu yi moo doon seen sirru ci loolu lañ nekkoon saxaaba yi noonu lañ àndewoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ Seydina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu yonente bi ci mujjëm bi mu nekkee ci wéradi gi dafa wax ne na Abu Bakar jiite Seydina Abu Bakar ba muy jiite dañoo am julli goo xam dañoo julli ba mu yàgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam fekk xaw naa tane tàmbalee génn ngir fekke julli si ci jàkka ji coow di maanaam yëngu bi bari Abu Bakar ba mu ko yëgee ci la xam ne yonente bi génn na mu daal di arrière nu mu wut a jiite yonente bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Muhammad puus ko ne ko jàllal jiite mu lànk dégg nga maanaam dellu ginnaaw Seydina Muhammad jiite Seydina Aboubacar di roy ci ma mbooloo mi topp ci Seydina Ali Seydina Aboubacar bañ noppee Seydina Muhammad da ko laaj waaw lu teewoon nga wëy jiite julli ni ma la ko digale mu ne ko man day doomi Abu Quhaafata képp laa maa kaana libni abi Quhaafata an yataqaddama ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xalaatuma jiite la moom loolu moom sama xel xalaatu ko ndax moo tax teggin leela dañuy wax ne moo jiitu ndigal Seydina Ali ca gaswatu ca Xudaybiya ba ñuy signé accord yi Seydina Muhammad dañoo bind Muhammad rasulullahi yéefar yi ne leen buñ gëmoon ne rasulullahi la duñ fi ñëw di bindantey accord kon rasulullahi nañ ko dindi nañ bind Muhammad képp Seydina Muhammad wax Seydina Ali ne ko faral rasulullahi ji Seydina Ali ne ko rasulullahi du ma ko far mukk loolu sama xel xalaatu ko moom baat boobu nga xam ne teggin kon léeg-léeg mooy jiitu jëfandikoo teggin sëñ bi am na mën a laa may dara waaye lam lay may sa teggin du la may nga jëfandikoo moo tax teggin daal moo di ak murit mën nañ ne buntu jariñu ci sëñ Tuubaa mooy ay teggin képp nga ci mën a jariñoo amul leneen teggin it moom daa war a feeñ ci lépp sëñ bi nag daana wax ñaari xeeti teggin mooy teggin yi fés ak yi nëbbu taaddabu fi alanin wa sirri ma al ali wa xalqihi bil birri teggin yi nëbbu mooy teggin sa digg sa borom teggin yi feeñ mooy sa diggante ak say morom loolu xam naa buñ ci duggoon day gën a gudd waaye ci tënk rek teggin yi dox sa digg ak sa borom yooyu yu mat a xam la ndax sëriñ bi kat dafa am fu mu wax ne
teggin yi dox sa digg ak sa borom boo ko sàmmut dañ lay dàqe ci buntu suñu borom mën ngaa nekk ab jullit mën ngaa tàbbi àjjana sax ëllëg waaye yàlla moom dara doo ko am ci moom ndax buntu ba fa lañ leen di dàqe amma alladi batana minhu fa mata asatahu tutrat wa tuxjab ya fata wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa ala si tuwaa daa ne mbugal mi gën a metti mooy mbugalum ñu tëj buntu yàlla fi sa kanam mbugalum sori yàlla mbugalum doxale kiiraay sa digg sa borom nee na mooy mbugal mi gën a metti ci mbugal yi ëllëg yowmal xiyaam gaa ñu baax ni am na ñoo xam ne dañ tàbbi àjjana waaye du àjjana du saf ci ñoom dara ndax li fi gisewuñu seen borom gisewuñu ak seen borom tabaraka wa taala kenn ci nitu yàlla yi bi mu demee bay faatu suñu borom da ko wan xéewali àjjana yaag yooyu yëpp ba mu gis ko nag mu daal di jooy wàcc loxoom ne ko man day bu dee li ma doon def lépp lii nga ma ci nar a fayee day man na nga xam ne sànq naa sama dund faqad dayyaatu amaari ayyaami waaw ne ko man la taxoon may def la ma doon def mooy gis la yow suñu borom loolu moo taxoon ñuy jaam yàlla moo tax sori yàlla ak sori buntam ba loolu moom mooy mbugal mi gën a metti ci mbugal yi Sëñ Tuubaa nag dala wax ne teggin yi nga xam ne mooy teggin yi dox sa digg ak sa borom boo ko sàmmut day tax ñu tëj buntub yàlla fi sa kanam day tax ñu doxale kiiraay sa digg ak sa borom yàlla yàlla musal ci loolu nag fi ne boo ko seetloo ci gàttal boo ko sëñ bay wax lam ca jiital mooy suñu borom dogal dara nga am ci benn xalaat wala nga koy naqarlu xam nga loolu yombut maanaam suñu borom dogal dara nga ne layta ak a neexoon mbir mi demee nii wala mbir mi kat nangam la waroon demee wala bu dul ko nag nangam wala bokk na ci teggin yooyu nga war a sàmm sa digg sa borom yu jafe la sëñ bi wax na ne bokk na ca diingat daray suñu borom wala diingat wëli yu yàlla wala gaa yu baax yi wala amuk tànn fi kanam tànnuk sa borom tànn xol wala geestu ak xemmem ak ragal ak jàmbat mbindeef bañ koo def yii ci sa borom tabaraka wa taala ak geestu keneen ku may yàlla rek ak di def yi yomb rek di ko topp di ko xool di jëfandikoo maanaam yi yomb bay yàq yi nga xam ne moo gën a jafe yooyu waroo koo topp yombal yi ak itam di jëfandikoo xéewali yàlla yi te yéene woo ci ak jaamu yàlla ak itam xéewali yàlla yi ak alal ji nga di ko rëbbu di ko wut ci anam goo xam ne dëpp wut ak gi ko yàlla diglee ak sax bëccëg bi sax ngay nelaw te yéene woo ci bëgg a mën a taxawee guddi gi yooyu yëpp dafa wax ne ci teggin yi yu biir yi la nga xam ne moom dalay xañ dégg nga sa digg ak sa borom ratax mbaa mu neex yooyu kon te yooyu boo gisee mooy yu jafe moo tax sàmm teggin sa digg sa borom mooy li gën a jafe di sa diggante sa morom nag moom sëñ bi wax na ko moom lu bare bare la ca gën a fës mën na ko tënk ci jikko ju rafet rek ak am kersa sa digg ak nit ñi ak sa digg ak sa borom ak itam bañ a jàpp ne yaa gën kenn bul jàpp sax ne am nga xàq ci kaw kenn cër bu la waay jox jàppal ne dala ko gënee wa an tara annaka lasta mustaxiq shay'an min at-ta'zim bul jàpp ne yaayoo nga benn cër nee na borom bi teggin noonu lay mel day jàpp ne moom moo war a joxe cër waaye du ko séntu ci kenn sëñ bi daana wax itam ne teggin li ci gën a gaaw mooy koo gis noo bëgg nit ñi def la ni rek na nga leen def noona moytu am po moytu yar sa jëmm loolu ci teggin la bokk na ci teggin itam ci li sëñ bi wax mooy maanaam bul wax kenn ne ko waxoo dëgg wala waxoo li am wala benn baat boo xam ne dana ko naqari xam nga loolu yombut nee na itam dafa bokk ci teggin xeet yu bare bari la teggini nuyoo teggini xéewlu teggini naan yooyu yëpp am na ay teggin yu ñu ci jàngale ak nelaw ak yi ni demee waaye teggin yi nga xam ne moom la murit bi war a làmboo loolu moom la ci jiitu yërmande la sa digg ak mboolem ñi nga xam ne yaa leen féete mag ak wekk képp koo xam ne moo la féete mag ak it
képp koo xam ne yéen a tolloo nga def ko ni sa morom loolu gaañe lañ amoon lépp moo leen ko mayoon moytoo gis sikk Sëñ Tuubaa dara wax ne sikk boo ko dee gis na doon sa sikki bopp na la doy sëkk wala sikki keneen murit it day mën a jéggale ak jéllale ñaar yooyu ne ko sëñ bi waxoon kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih day mel ni day amee jikkoy suuf lu waay buub mën na ko xëpp waaye boo gasee lu baax rek ngay dajal murit day amee jikkoy ab taw loolu la sëñ bi daa wax nga xam ne bu dee taw du xool kër yi baax ak yi bon ak ñi jub ak ñi jubadeeg ñi gëm yàlla ñi ko gëmul ñépp lay tawal xéwalug murit it noonu lay doxee kon loola sëñ bi ci gàttal rek mën nañ ne moo doon waxtaan wi ci teggin di loo xam ni moom du jeex te moo di ak murit te sëñ bi daana wax ne juróom benn mënees na ko ci tënk teggin yépp xifdun li xurmatin uluwu himmati wa xusnu xidmatin wa shukru nicmati xaamisuha nufuudu lil azima fa man yuraaciha yanal ganima mooy sàmm worma ak yitte ju kawe mooy positif ak xidma te di ko def ci anam ga gën a jekk te gën a rafet xidmal ñëpp rek mooy koo mën a jariñ nga jariñ ko te njariñ la doo ca séentu ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam danga koy def ngir yàlla képp ak sant xéewali yàlla yi ak dogu nag mooy nit ki murit du doon ku ñàkk fulla Sëñ Tuubaa wax na ne daana wax ne na ngeen boole ñaar am fulla ak fayda waaye firi woon na ko fulla mooy lépp loo xam ne yaa nga ca fu ca lu baax yem rek nga yem foofe fayda nag mooy lépp loo xam ne daa nga ko def bu waxtu wa jotee loo mën a jàpp nga bàyyi ko ba def loolee bu ma jawalewut ñaari maanaa yi loolu kon mooy gàttaluk dégg nga ay teggin yal na yàlla def ñu bokk ca ña koy làmboo ci daraje sëriñ bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu